assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane yenn ci waral nit ki di am ay àndandoo. mbokk yi àndandoo mën na nekk góor comme mën na nekk jigéen. léeg-léeg nga dégg ku naan diw dafa am faru rab wala diw dafa am coro rab. loolu mooy àndandoo ci gàttal. mbokk yi àndandoo mën naa jural doomu aadama lor yu baree bari. bokk na ci rekk mën na gàllankoor nit ba du sëy. léeg-léeg nga gis góor gu toll ci am soxna waaye day mel na xelam du ci nekk wala du ci sawar wala fu mu dugg ngoro rekk ci ay gàllankoor lay mujje. niki noonu itam dinga gis jigéen goo xam ne day toll ci am boroom kër waaye day mel ne xelam du ci nekk wala du ci sawar wala ku dugg ci moom di ko ngoro itam ci ay gàllankoor rekk lay mujje. léeg-léeg sax ngay dégg ñu naan diw moom day dàqe rekk. lu mel ni waxuma ne saa yu ne àndandoo koy waral waaye nag àndandoo bokk na ci li ko mën a waral. waaw mbokk yi àndandoo mën naa fekk ñaar ñuy sëy mu tàqale leen tas sëy ba complètement. waaw àndandoo itam mën na gàllankoor nit ba du am doom. mën na jasirloo nit téye góor ba du am doom wala mu gàllankoor jigéen ba du am doom. waaw àndandoo mën na yàqal nit ab liggéeyam. waaw nit ki li muy yëngoo di ci sababloo teraangaam mu xëy rekk liggéey ba yàqu wala mu bàyyi liggéey ba ci lu ndaw. àndandoo mën na ko waral. waaw àndandoo mën naa tàqale nit ki ak ay mbokkam wala ay xaritam. waaw mu xëy rekk bàyyi ay mbokkam ci lu dul dara wala mu mere leen wala mu bàyyi ay xaritam ci lu dul dara wala mu mere leen wala sax mbokk yi bàyyi ko wala xarit ya fekk yàlla xam na ne ay àndandoo rekk ñoo koy waral. waaw àndandoo daal lor yi mën a teg doomu aadama bari na lool waaye dañuy tënk rekk mbokk yi. lu mel nii nag jaadu na ñu jéem a gëstu yenn ci yi koy waral ñu séddoo ko mbokk yi. waaw kon ñu dem. bokk na ci yi koy waral nit ki di nelaw def yaramu neen. nit ki di nelaw solul dara solul yére def yaramu neen wala boog mu sàgganu yenn ci ay cëram yu wërta feeñ di feeñ. loolu mën naa waral nit ki am ay àndandoo. mbokk yi bokk na ci nit ki wéet di nelaw nekk ci ab néeg di nelaw moom dong. waaw wala sax muy nelaw te jàngul ñaan yi lislaam tegtal ab jullit mu koy ñaan di ko def ay muslaay buy nelaw. waaw ñaan yooyu sàggane ko bokk na ci liy waral nit ki di am ay àndandoo. bokk na ci itam nit ki di nelaw te jàpput. ab jullit islaam da ko digal bala muy nelaw mu jàpp ba noppi ndax mu nelawaale ak laab. waaw loolu day aar nit ki da koy sàmm. waaw bokk na ci itam nit ki yor janaba ba noppi di nelawaale janaba ji. di nelawaale janaba te sanguwul farata. waaw janaba nag ci tënk mooy nit ki bu amee rapport muy bu sëyee góor ak jigéen buñ sëyee ñoom ñaar kenn ku ne am na janaba dafa war a sangu ji. bokk na ci itam nit ki génne mànni yu
loola janaba la. kon nit ki am janaba sanguwul farata di nelawaale ak janaba ji kooku day mën naa waral ay àndandoo dugg ko. bokk na ci li koy waral nit ki di seetaan image yi sàgganu maanaam ay image pornographique wala ay vidéo pornographique mën naa waral nit ki ay àndandoo dugg ko. bokk na ci li koy waral nit ki di fooye boppam bay yëg bànneex. waaw di fooye boppam li ñuy wax masturbation. nit ki di fooye boppam di fooye awraam bay yëg bànneex dara di génn ci moom. waaw fi mu gën a graawe nag mooy nit ki di ko defee ci toilette. waaw ci toilette wala salle de bain nit ka dugg fa di fa fooye boppam di fooye awraam. waaw ndax dugg na ci dëkkuwaayu jinne. waaw wala fu jinne fonk. waaw wala itam nit ki taxaw ci kanamu seetu di fooye boppam. waaw foofu itam day gën a garaaw. waaw kon nit ki daal buy fooye boppam gi rek mën naa tax ay àndandoo dugg ko. waaye fi mu gën a graawe nag mooy mu nekk ci toilette di fa fooyeeg boppam wala mu taxaw ci kanamu seetu di foow ak boppam. waaw mbokk yi bokk na ci liy waral ay àndandoo nit ki taxaw ci kanamu seetu di fecci. taxaw ci kanamu seetu di fecci. waaw mbokk yi bokk na ci li koy waral itam nit ki def yaramu neen taxaw ci kanamu seetu même bu feccut mu def yaramu neen taxaw ci kanamu seetu di xool ay cëram nag di xool formu bëtam formu xar kanamam di xool yenn cër yi nga xam ne daal dama koy rusa tudd daal di xool ay cëram. waaw ba noppi nag di naw boppam naan sama teint rafet na wala sama formu rafet na donte waxut ak kenn waaye xëy na da koy wax ci xelam. loola mën naa waral nit ki ay àndandoo dugg ko. léeg-léeg soxna yi jigéen ñi di ko faral di def taxaw ci kanamu seetu di xool seen teint seen formu yenn ci cër yi wala góor sax gu entraîné di xool biceps yi di xool dënn bi di xool ba xam ceene na wala ceenewut léeg-léeg sax muy mel na kuy naw boppam. loolu yi mbokk yi ku koy faral di def ay àndandoo mën nañ koo dugg mbokk yi. waaw bokk na ci itam faral di jëfandikoo jumtukaay yi taaral nit. mooy lan lu mel ne ay rosa ay rouge à lèvres ay lu mel ne ay make-up ay lu mel ne ay yenn ci poudre yi wala yu mel noonu daal. waxuñu le fait que nit ki jëfandikoo ko rek day waral nit ki am àndandoo de waaye di ci ëppal di ci abuser. waaw nga xam ne bu dee rosa bi da ngay defar ba si yàgg nga dindiwaat poudre bi nga defar ba si yàgg nga dindiwaat. waaw li ngay këppoo perruque bi nga teg ba si yàgg nga dindiwaat nga xam ne ci benn bis mën nga koo changer 5 fois wala 10 fois. loolu dama wax ne ku koy faral di def ay àndandoo mën nañ koo dugg rawatina nag mu koy def guddi. waaw fu ko nit mën a defee moo xam bëccëg la wala guddi la day waral ay àndandoo mais ci guddi lay gën a graawe la gën a yéese. mbokk yi bokk na ci waral nit am àndandoo muy sol yére yu sexy. waaw yére yoo xam ne day gàtt lool. waaw wala mu yaraax lool wala mu tafu ci yaram wi. waaw yére yu yiwadi. waaw mbokk yi bokk na ci waral àndandoo nit ki di dugg ci toilette te jàngul ñaan yi islaam santaane ci bu jullit bi dugg ci toilette. waaw nit buy dugg ci toilette buy dugg am na ñaan gum war a jàng buy génn itam am na ñaan gum war a jàng. ñaan yooyu nag képp koo xam ne da koo sàggane nga xam ne moom yoonam nekku ci na dugg ca toilette ba def li muy def bu paree génnaat na dugg ca douche ba def li muy def bu paree génnaat yoonam ci ñaan googu ku ko sàggane ku ne ay àndandoo mën na koo topp. mbokk yi bokk na ci waral àndandoo bari ay wax di wax ci lu dul farata. waaw foo tollu rek
sa baat mooy féete kaw. débat bu ñu créer rek nga dugg ca mel ne yaa ko gën a maîtriser sujet yépp ngay aborder. waaw rawatina nag di faral di way toppandoo musicien yi. waaw baaxul, parce que bu doon musicien yu njëkkee nga xam ne ay message yu am solo lañ doon jàllale sax tane na, waaye yu tey jii suñu musicien tey jii nga xam ne dañuy véhiculer ay message yu nga xam ne day inciter nit ki ci débauche, da koy yóbbu ci ay dérive, dañuy prôné ay antivaleurs yu yàq jikko rek la ñu tasaare. léeg-léeg nga dégg ku naan lu tax ma jongama, léeg-léeg nga dégg ku naan lu tax ma nekk bandi ngeen baal ma. waaw wala ku naan yaay bañ def ma lu la neex yaay bañ, yu mel noonu nga xam ne day dindi kersa ci nit nga di ko roy. loolu itam mën naa waral nit ki di am ay àndandoo. bokk na ci itam nit ki nekk ci biir toilette ba, bërëbu suturlu ba, di jooy. waaw lu jar a bàyyi xel la. kon nekk ci biir toilette di wax ju bari, nekk ca biir toilette ba di way, wala nekk ca biir toilette ba di jooy. toilette mooy bërëbu suturlu ba wala douche ba. waaw loolu day waral nit ki ay àndandoo dugg ko. mbokk yi, bokk na ci waral àndandoo nit ki nekk fu lëndëm di jooy, wala muy wéet fu lëndëm, loolu itam day waral àndandoo. bokk na ci waral àndandoo nit ki di summi ay yéreem te ñaanut, wala muy sol yéreem te ñaanut. kuy sol yére wala muy summi yére am na ñaan yu ko islam tegtal, loolu lu jar a bàyyi xel la. mbokk yi, bokk na ci waral àndandoo nit ki di ànd ak soxnaam, maanaam séq ak moom ay rapport wala relation intime, di ànd ak soxnaam, di sëy ak soxnaam ba noppi di ci boole yu ñaaw, di jéem a roy ñiy jouer vidéo pornographique yi. loola lu ñaaw la. wala muy sëy ak soxnaam di wax ay kàddu yu bon, kàddu yu ñaaw, loolu itam day waral ay àndandoo. waaw bokk na ci liy xëcc ay àndandoo nit ki di nelaw di xalaat lu jëm ci wàllu sëy, bokk na ci liy waral ay àndandoo nit ki tëdd di bëgg a nelaw di xemmeema gént di njaaloo ki muy génnal, di sëyëg ki muy bëgganteel. ci misaal, góor gi tëdd di bëgg a nelaw di xemmeema gént di sëyëg ndaw si muy génnal, wala ndaw si tëdd di bëgg a nelaw di xemmeema gént di sëyëg góor gi muy bëgganteel. mbokk yi, bokk na ci liy waral àndandoo nit ki di foowee lu jëm ci wàllu jinne, naan dama bëgg jinneeg, dama am xariti jinneeg, dama bëgg am ay àndandoo, te fekk amul lu ko leer ci ne am na àndandoo wala déet. bu ko nit ki kafe rek mën naa dem ba loola nekk dëgg, mu am ay àndandoo. waaw kon mbokk yi daal bokk na ci yenn ci waral nit ki am àndandoo. mbokk yi, jinne nag li koy neex ci doomu aadama bari na, dafa wuute. waaw léeg-léeg nga gis jinne joo xam ne li koy neex ci nit ki ba tax mu koy topp day aju ci ruuxu nit ki lay xemeem ba tax mu koy topp. léeg-léeg nga gis jinne joo xam ne li ko neex ci nit ki mooy yaramu nit ki, ni mu bindoo, forme bi, wala xëy na teint bi, wala yu mel noonu. léeg-léeg itam di nga gis jinne joo xam ne jikkoy nit ki moo koy neex ba tax mu ànd ak nit ki. waaw léeg-léeg nag nga gis jinne joo xam ne li koy attiré ci nit ki mooy yu araam yi nit kiy jëfandikoo, lu mel ne nit kiy jëfandikoo sàngara, wala xeetu tux yu bon yi, wala xeetu drogue yeeg yu mel noonu. léeg-léeg itam mu bañ a nekk yii yépp. waaw te mooy léeg-léeg di nga gis nit koo xam ne ay njibarkat ñoo koy booleeg
ñoo koy booleeg jinne. waaw kon léeg-léeg mën naa sababoo cib liggéey dinañ liggéey nit xirtal ay jinne ci moom, yebal ay jinne ci moom ñu di ko yàqal. kon mbokk yi daal laa ne woon naa ko séddoog mbokk yi, di jéggalu ñépp, di ñaax ñépp ci ñu abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatu. jàngeen jëf, wassalaam.